ETDR Events vous présente le 14 janvier, fils de Bala Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñàkk Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahman, Junou Roula, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile Jador, Global Textile, Kër Arab Business. ñoom rek liñ ci jot a ñam xam nañ ni affaire yi yombul mais dañ leen di masawu rek di tàllalaan loxo mbër yi ñu ànd ak yar ak teggin jaay bolog yi ñoom góor a amaat fitu defaat beneen édition ñi si daan ñu joxaat leen ñeneen ñi si daanu ñu wër fuñ leen jëmale mais gis nga mbir même buñ la joxee boolu lekkukaay boo si lekkul ba pare da nga ko war a defar ba mu set nga ub ko boo ëllëgee keneen kii ñëwaat dina sa war a lekk mais booy ñëw nañ signature bi mais signature bi neex na mais ni mu commencé yàlla na ni àgge mais góor a du ragal parce que góor a mooy président amateur yi tey président amateur yi bu demee bay def bis bi képp kuy mbër da nga si war a jàpp képp kuy nit da nga si war a jàpp man li may ñëw signature bariwul waxal li may ñëw yii bariwul de mais bis bu nagu magasi dee te bis bi dina am animation te bëri xool X9 kii est-ce que xam ngeen ko kii bëre na lu yàgg arène bi xamuñu ko mais bis boo rootee wala nga gis mbër muy rooti ku ko gis xam ne kii ndaanaan la bis bu mag nag ndaanaan bu mag a say feeñ xañ na yàlla na doon ku mu doon saasam mu doon bisam mais mbërëm am na adversaire bu mu dul yàqale fenn te booy bi teg leen si bët ngeen xool man laa mu duma waxantu de mais ku ma ne xaal la parce que xam naa xaalu sankal léegi xam naa xaal bu dul sankal te booy bi sankal la mais gis nga biñ duggee rek bi sawari taxar naa fi gisul adversaire am mais mi ngi mel ni signature la ne te loolu moo am solo bu kenn ki ñëwul kenn ki ñëw moo waral neexal parce que lii day mottali day defar lépp. bi nga gisee affiche bi programme bi la Go Salam defal lan nga wax. non ay amateur a ko tëgg. amateur du tëgg ngay wax. bu mu tëgg nga naan gonga. bis bu mag nag nagu maga si dem mais togg nañ ceeb boo xamante ni. yàq rek a si des mais bis buñ koy yàq ku yeex doo lekk. ndax cus xoolal balaa pare am njaru soo. mais dax bi xanaa bu jàppee lambaloog dina développé mais borom dax bi fan la ne. waaw na ñëw nag génn jàpp si làmb gaa yëpp jàpp si man journée bi damay bëgg kenn ku ne joxe 1600 yóbbul sa papa mu ñam wala nga yóbbul sa mbokk mu ñam wala nga yóbbul sa yaay 1600 yomb na dañoo waroon taxaw si buntu bi képp ku jënd 1500 dugg ku jëndul doo dugg hop jaajëf Aïcha kookoy lambaloog mais Abdou Salam ak Gosa ak Abdou ñu ngi lay ziar maa leen fay doo gan ci lamb waaw du ma gan ci lamb suñu mbokk presse bi parce que ñu ngi leen di jégalu avant tout parce que mën naa wax ni bi ñu fi ñëwee léegi yàgg na ñu ngi jàppoon signature bi 17 heures mais am benn réunion bu amoon fii ci CNG bi imprévu la ñu mënoon ko assister looloo waral peut-être mu dem ba heure bi ñuy jégalu aussi suñu mbokk tambour major yi waa famille Pape Seck nga xam ne ñun ak ñoom dañu yàgg vraiment ñu ngi leen di jégalu ci temps bi ak guddeewaay bi di gëm a jégalu suñu mamandiku nga xamante ni mën nañ wax ni démb lañ ko woo xamal ko ni ko dañuy def face to face moom ak soxna Ayda Ndiaye ñu bàyyi lépp ñëw parce que ñoom dañu nekk ak ñoom si lamb ji vraiment ñu ngi jàppale nekk ay nit yoo xamante ni tey kenn du wax lamb te doo wax waykat kenn du wax lamb te doo wax tëggkat kenn du wax lamb te doo wax presse kon ñoom bu ñu fi nekkee di ñu gunge boobu ba léegi ñu ngi leen di sant di leen gërëm mais di nuyu aussi tamit sponsor yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jàppale ci bis bi parce que bis boo koy jub il fallait que am ñoo xamante ni ñoom ñoo la ciy gunge ñu ci jiital ki nga xamante ni tey mooy Kandji production di suñu frère nga xamante ni lamb boolewuñu dafa nekk koo xamante ni dañu am kóllëre yoo xamante ni moo jiitu tey lamb parce que dañu yoroon benn champion fii Pikine muy Jules Baldé Junior mën nañu wax ni carrière am yëpp Kandji moo ko tëgg muy koo xamante ni ku yàgg a jàppale lamb yàlla dogal tey ñun waa Pikine ñu am chance mu ñëw dëkk ak ñun ba pare retourné di jàppale acteuru lamb yi Kandji mu ngi ci malade yi mu ngi ci hôpital yi mu ngi ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ay jafe-jafe képp koo xamante ni nekk nga ci lamb am jafe-jafe ak lu weesu lamb Kandji mu ngi lay jàppale mu ba ci presse bi kon ku mel noonu tey ñun suñ ko amee ñun waa lamb dañ ko war a ñaanal di lancer message état bi marché yi nga xam ne ñu ngi koy jox étranger yi di ko jox chinois yi ak français yi nañ ko jox doomu réew mi parce que tey ku mel ni Kandji li nga xamante ni mu ngi koy liggéey muy travaux de bâtiment mu ngi ciy liggéey loo xamante ni benn étranger du ko liggéey kon tey mën naa wax ni société yu mag yi nga xam ne ñoo ngi koy joxe di joxe yenn kii yu mag yi nañ ko jox vraiment parce que loo ko jox rek ci ndaw ñi la koy delluwaat parce que produit réew mi la di nuyu ki nga xamante ni mooy suñu père Dame nga xamante ni moo ñu accompagner ak sow dax bi nga xamante ni client wu Abdou Salam la Abdou Salam moo koy jaay yàpp seen relation foofu la jóge nga gis ne que tey li ma la wax rek
partenaires yi ñu am yëpp ay relation la ñu am ak ñoom nekkul ne dañu xëy rek songu leen boo xoolee ku ci mel ni côté ki nga xamante ni tey jii mooy Seydou Dabo nga xamante ni moo nekk foofu ci HLM muy Dabo Filitex moom tamit ci partenaires yi la kooku borom Jigotex nga xamante ni tey képp kuy jënd Getzner foofu ci marché HLM boo ñëwee ci moom Dabo Filitex daf lay jaay mooy wàccee Suisse Gold muy suñu frère ñu am ak moom relation ndax ñun ku ñu xam-xam ni dañ ay téer lañ dañuy ñaw suñu relation foofu la jógee moo tax tey ñoom it ñu gis ne dañu nekk ci làmb ñëw accompagner ñu di gërëm ki nga xamante ni mooy Touba Belel Pneu muy Abdoulahad nekk fii buntu Pikine di jaay ay pneu may wax ni képp ku soxla pneu na nga dem ci Abdoulahad mu jaay la di nuyu aussi tamit ki nga xamante ni tey mooy xipil xool muy Doro Gueye nga xamante ni benn partenaire la boo xam ni boor ba ci démb rek organisé fii na làmb 2 jours def ko journée gratuite teg fi def fi 10 millions ku mel noonu tey ñun bu ñu ko amee war nañ ko mën a tey boole ci li nga xamante ni tey mooy li ñuy def ñu koy woo ci bés bi mu ñëw jàpp ci jàppale ñi nga xamante ni tey ñooy Go Salam production mais di gërëm aussi tamit ki nga xamante ni tey ji mooy soow dax bi di gërëm Tampico nga xamante ni mooy Catalina jigéen ju mën góor Catalina mën naa wax ni tey produit yi ñu fi joxe yëpp Catalina moo ko jox mbër yi muy li nga xamante ni mooy almonia ak li nga xamante ni tey mooy jus yi nga xamante ni séddale nañ ko képp ku fi ñëw Tampico muy koo xamante ni aussi vraiment na ko sénégalais yi jàppale Catalina xeebul lamb mercredi xeebul lamb samedi xeebul lamb dimanche képp ko tëgg mu ngi lay jàppale ñii ñoom la ñu àndal tey ci bis bi Jador bi nga xamante ni tey mooy Baye Ndiaye nga xamante ni ak Aziz ak Baye li may wax ci Kandji di ko wax ci Dabo Filitex laay wax ci Aziz ak Kandji ak Baye gis nga Aziz ak Baye bi ma leen di fréquenté boobu ñu ngi daje dibiteer Tafanaar li ma lay wax nii c'était en 98 99 ba 2000 boobu Aziz tëggagul làmb Aziz mën naa la wax ni le premier combat bi mu njëkk a tëgg muy diggante Balla Gaye numéro 1 ak Pape Faye stade Iba Mar ñun bokk nañ ci ñu yoroon organisation bi kon tey ku mel noonu tey suñ ko amee ci biir làmb muy suñu partenaire yor produit yi moom tamit li may wax ci Kandji lay wax ci Aziz ak Baye na sénégalais di utiliser seen ay produits parce que tey ñi nga xam ne ay doomu réew mi lañu suñu yoree produit yi balaa ñuy dem di jëgaani feneen nañu jënd seen produit moom biñ ko woowee ci bis bi rek dafa ñëw jàpp ci wan nañu ne ñun suñuy diggante ak yéen jiitu na làmb kon ku mel noonu aussi ñu ngi koy woo di woo Baye nga xam ne moo nekk foofu ci nga xamante ni mooy Albourakh automobile di gërëm partenaire yëpp mais di sant aussi tamit mbër yi di jiital ki nga xamante ni mooy X9 ndax moo fi nekk di wax ni da nga lancé benn message bu am solo léegi nii Boucar gis nga mbër yi nañu di fàttaliku parce que tey ki nga xam dafa toog bëriwoo promoteur ñëw jël xaalisam jox la ko yaakaar naa li mu soxla mooy visibilité tey rafetoon na X9 taxaw fii saa bokkal taxaw fii mais yi yëpp day tax promoteur yi découragé parce que nit bu nekkee ci mbir nekk jeune comme yow di la jàppale da nga war a def le tout pour jàppale ko ku mel ni saa bokkal Eumeu Sène bi nga xam ne mooy aide de camp nekk lieutenant mën naa la wax ni la man ak Abdou Salam bi ñuy fréquenté fii xurunaar boobu yaakaar naa nekkagul mbër kon tey ñun dara jaaxaluñ ci làmb waaw yaa ngi dégg kon rafetoon na tey signature contrat bu toll nii ñu am Arona rafetoon na mu ñëw taxaw fii nii mais nag amul problème parce que tamit ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant gërëm yi mbër yi nga xam ne ñëw nañ fi ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant leen gërëm di wax ni Tampico wax nañ ci te dañ ciy waxaat muy Catalina produit la boo xamante ni ci biir làmb xeebul kenn ku mel noonu aussi sénégalais yi nañuy utiliser ay produits am nañuy jënd ci boisson bi di ci naan di jënd ci jus bi di naan ci ndox mi di utiliser harmonia bi waaw di wax ni tamit ñu ngi gërëm ñi nga xamante ni ñoo fi teew ñëpp képp koo xam ne yaa ngi ci monde de la lutte ñëw teew ñoom làmbaloog ñu ngi leen di gërëm. ticket yi disponible. ticket yi disponible na yaakaar naa ni supporter en tant que amateur parce que ñun lu yombal rek supporters yi loolu lañ bëgg parce que xale yi bëgg nañu jour ba ñoom ñëpp ñu déplacé wu ñëw ñu ngi woo supporters yi ci non violence. ticket supporter ñu ngi ko jaayee 2000 francs li nga xamante ni mooy annexe loge muy amateur ñu ngi ko jaayee 3000 francs li nga xam ne mooy loge officielle bi ñu ngi ko jaayee 5000 francs parce que tey yaakaar naa ñun bu ñu tëggee làmb tëgguñu ko pour xaalis dañ ko tëgg pour lan soqali làmb jàppale jeunesse bi kon ñu ngi woo amateurs yi di woo supporters yi di woo sénégalais yëpp ñu ñëw jàpp ci bis bi di wax ni tey ñu ngi gërëm ki nga xamante ni tey tamit moom la ñu tuddee combat bu spécial bi muy soxna Yande Diop nekk ki nga xamante ni tey moo nekk foofu ci Dakar Plateau comprendre nga nekk premier conseiller ci nga xam ne mooy Omar Sarr léegi nag mais doomu yaraax ñu yóbbu la wala duñ la yóbbu mënul fecc buy fecc di daanu fii barki yàlla tànk yi baaxul barki Serigne Saliou buy fecc di daanu fii nga fecc mais dëggal leen ko waaw waaw
ko koy borom ko nga inter mais vraiment bi rek matal na grand combat nag saw bi lii rek journée la lii rek mën naa feesal stade bi Africa nag nee na dafa soppi tur bi léegi doomu Yaraax la kaay nii dafa daanul kenn moo tax mu soppi tur ay taawal daa daanul kenn daanoo kenn dayoo sama yaram de bu arbitre soufflé ma def la lu métti doo dara waa nuyol waa ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi maa ngi sant sama ñaari waajur di sant sama sëriñ sëy Ousseynou Mbacke waaw maa ngi nuyu kilifa diine yëpp waaw mais yow lan la dugal ci kii nu mu tudd sax doomu Yaraax kii daa bokk sama yoon dañ may wutal adversaire boobu ba léegi ku ñu yóbbul sama avance nga daw mais xool nga ko kii gis ku la tax ma jël ko waaw barke Serigne Touba bu ak du soufflé du pousse du passe naa ko duma naa ko daal doomu Yaraax auzubillahi mina seytaani rajiim maa ngi nuyu ñëpp ñu fi teew di nuyu waa Yaraax di leen woo la 16 waaw di woo waa Yaraax yëpp ci combat bi boo xoolee Bébé Elton lii la am ci combat bi barki Alxuraan bu su ma déggoon wala mu laajte ma du jël sama avance barki Alxuraan man sama combat de waa bis la xam nga li ngay wax bis ba rek dëggalal sa bopp mais dégg nga ko nee na dañ laa daan ba nga changé tur barki Alxuraan xamul loolu billaay walaay na wax kum daan na wax kum daan kii mi ngi ci YouTube bi ñoom Oscar bul taxal turu jàmbur bi daanoo kenn yow ay mbapat nga bëre doo dara da ngay sóob su ma la jàppee lu nekk laa lay def ba arbitre soufflé dëggale sa bopp barki Serigne su boo taxawee bu ma la dóor nga daan du ma Yaraax laa dundee fa laa boo taxawee dama la dóor nga daanu yow mën ngay dóor yow barki Serigne Saliou boo taxawee ma loolu dafa jar wax taxawal nga dëggal sa bopp suy say tànk waaw maa ngi woo waa Guédiawaye yëpp waaw di woo Tamsir Soxna nag ci lamb ji Tamsir Soxna Pape Demba Biteye maa ngi koy woo ci lamb ji Pape Demba Biteye maa ngi koy woo ci lamb ji directeur Sénélec waaw Modou Gueye président Aspigil waaw maa ngi koy woo ci lamb ji Modou Gueye waaw di woo Lat Diop sama papa Lat Diop maa lay woo ci combat bi dama bëgg nga jëndee ma 20 bolok wala 30 bolok di sant Omar Mbaye waaw di sant waa Guédiawaye ñëpp di woo loo multimédia di woo mafia lelli bi Abdou Sène mooy président bi Jarbaatu Dieye maa ngi koy woo Abdou Sène jëndee ma 5 bolok waaw di woo waa Guédiawaye ñëpp di sant Bamlo la solution maa ngi koy woo ci combat bi pour ñu ñëw jàpp ci mbëri mag yi dañ lay fay xaalis bëri yow fay ma la dara nga bëgg maa jàppale kenn di yow maa lay woo ci combat bi di woo Bamba Milano maa lay woo ci combat bi borom la 23 sama xarit sama doom day di woo waa Guédiawaye di sant suma rek Mbaye Diagne waaw di sant waa Guédiawaye ñëpp di sant waa Pàcc ba bi may nekk Pàcc Lama maa ngi sant ñoom Diouf Fall ñoom Baba waaw maa ngi sant Ndiaga Téer sama téer kenn du moom di sant waa koñ ba di sant Zil Gàddaam sama xarit bi moo may jox gàddaam bi waaw ma fi loolu bi Abdou Sène maa leen woo ci combat bi di woo waa waaw maa ngi woo monsieur le maire Babacar Mbengue maa ngi koy woo ci combat bi waaw maire Yaraax Babacar Mbengue di woo Mambay Niang maa ngi koy woo bu baax ci combat bi di woo Serigne Mbacke Diop maa ngi koy woo Serigne Mbacke Diop commencé na jàpp di woo Ahmed doomu Ayda Ñongo maa ngi koy woo ci combat bi di woo Alsane Thiam mouvement doomu Yaraax waaw di woo Sidi Bass maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax waaw di woo Ousmane Faye maa ngi koy woo waaw maa ngi woo waa Yaraax yëpp ci combat bi incha allah jaajëf mi ngi noonu Bamba Milano borom le 23 Bamba Milano moom ma woote bi si le 23 Bamba Milano sama xarit bi bëgg naa nga jëndal ma ñaari bolok Kandji promoteur sama xarit borom woote nga ba pare Kandji sama papa la woote nga ba pare Kandji promoteur borom EDTR sama papa ju baax jooju maa lay woo ci bis bi damaa bëgg nga jëndal ma 4 bolok yow doo laaj benn bolok ay 4 rek ngay laaj yow waa baax na ay jërëjëf mi ngi noonu kooku moom moo nekkoon Bébé Elton waaw ak doomu Yaraax ak doomu xel di sikki sàkk ma ne nga cool ma tegaat la ci ne la ku ma gaw la wax na nee na wooy rek laay def wooy rek laa am wooy rek a ma ñor lamb rek a ma ñor Bamba barki Mama Soudia Mbadaw F5 bi waaw avant tout di wax suma yaay yàlla na fekk suba njëriñ ak yaayu ñëpp mais di nuyu assistant bi fi toog ñëpp waaw keroog nag ba mu ñëwul daa am si lu mu nekkoon góor ndooy maa ngi koy jégalu si lool bu baax
ak moom jëmm ji quoi ndax dérangement la xam nga ma la wax non xam naa ne xawoon na ma mere nag mais bu ma ko expliqué mooy loolu comprendre parce que maanaam ñun suñu combat bii nii ñun xooluñu sax ñun suñu ginnaaw ay grand combat ak yeneen lii rek ñun suñu grand combat la lamb coow la dafa yàgg a bëgg a bëreeg man nag waaw moo doon ko sàkku am na ko laay ba muy ñetti yoon laay am nga combat de laay Brisili am nga combat. mais dañoo gis ay combat mi ci bëri daf lay yóbbu top 5. déggoo li ma la wax xanaa. lan nga wax. waaw top 5. man maay lan. waaw moo fay dem dama ko fay dugal. Baba Thiam. waaw. neen dama yàgg a bëgg a bëre ak moom. waaw. kii maa gën a riche palmarès. ndax lan dama def 6 combats laa def. waaw 5 victoires benn défaite. waaw sama premier combat laa perdre par décision arbitre. dëgg la. moom nee na moom mooy R5. pour mu leer YouTube bi boo tapee R5 di xool mbër mi. ay oto yàgg ngay gis. ay oto 5. waaw xoolal dama bëgg nga yëkkati sa tubéy bi ci biir parce que fii ay nantee fi nekku quoi. tegle bi ngay baax. waaw sa tubéy bi suuf mu ngi feeñ quoi. dama la bëgg a waxal benn affaire boo xam ne nii xamoo ko. waaw déglu ma bu baax. déglu ma doole li ma la waxoon ci interview mu métti la laa lay waxaat bu desee lu dul ipongaari ne R5 ci géew bi présentation bi bu ma yëkkatee sama loxo duñ la séeni déggoo li ma la wax xanaa man ñii may xool nii ñii teen may xool normal di koŋ duñ ma téye si làmb man maa ko doole maa gën a féete xale laa am nga combat boo du yàqale fenn dinaa duma dal la duma ñu si ginnaaw dal leen yow xam nga li ma la wax bu baax Baba Thiam nee na ñi ko sut ñëpp. moom mooy diriger. ku war ñëw ba wàcc ko loo war dangoy xet ñi ma daan sama àdduna xooluñu kii billahi wallahi barki mama su jànga bu dalanteeg man moo yóbbu ko top 5 daa ko daan jël bu ko mbër mu sa daan day invité si doole bi maa ngi préparé combat instant toll na ci 6 mois ñaari combat yu avorté laa am mu am sans jël avance bi fu ma ko jàpp jël la xale bu ndaw laa damaa judd timis ferge Bamba kër may fall dañ ma yónni waaxamte na lu leer laa la wax safoo ma sax mbaxal ungu yow kii moom ba mu dalee waaj ba léegi ay préparation mois la toll ñun 2019 bañ arrivé ci làmb ji ba léegi ñu ngi ci wàccaay jubal roi des arènes dégg nga ma benn victoire nga am kan nga daan booy yow kii man ñi ma bëree ci dungulu ma kii daf maa yàq kii du ma nekk di tontantoog moom noonu yaa ngi dégg kii maanaam ay gën a riche palmarès la ñuy wax demewul noonu kii ñi ma bëree lamb jànk yi ma bëree yow siiwar nga lépp ñi ma bëree la amuñu futi bëree see kenn. mais nee na YouTube bi boo tapé F5 ay oto. waaw ay waxam la rek man damay tàbb laay bëri si li mooy bi doon jouer film yi naan nii laay gis kii day xaar. barki Serigne Bamba amoo chance si lamb ji. amoo chance si lamb ji. nee naa la moom ku may wax. moo ma sut fu waaye bu sumee koo fii ci lamb ji. barke alxuraan dinañ dar seen ngémeen. dama ne la man képp ku may waxal di la xool nii dooma daan man daa may amuñu chance sama kanam. xeetu waaye déggoo li ma la wax xanaa kii bébé guy gi ba may daan bébé guy gi bi Mor Fadam moo ma gën a tëj fuuf ma ñëw ci làmb ji njariñ aw ma ko entraîné wu ma defuma dara 15 jours laa ko jël bébé guy gi ne ci ay dynamite yu baax ma duma ko daan ko teg kii loolu sa yaafus la boo entraîné wul man nee naa la li Kumba Gaaw la ñuy jëfee nee na wéy rek laay def ñun lamb la ñuy def suba ak ngoon dañuy entraîné boo kii dafa demoon Gambie nee na pour yokki doole nii nga ñëw naan say siroot taxaw fii di ñu sonal sa kanam bu ñun bi waaye dama bàyyi yow da ngaa mën a contact moom dem na mënoo contact yi kii moom dem na moo gis ay doom man xale laa damay liggéey waa di wax waa Gambie Sam Mouhamed Ili jamono ji su ma xamoon nii lay toll nii la mel nii du ma jéggi ndox ba ngeen may teg ay coono jaru ko woon mais Bamba mais lii dama la waxoon loo xamante nii fekkee woo ko te nga teew moo gën a neex nee naa la nga dem sa koñ nga xool uude bu gën a mag nga ëw sa xol bi te xam ne dinaa la bëralee ba génn man mun na maa bëraloo bu ma génn ma gën ko nekk xale di entraîner daa ko entraînement mais Bamba nañ wax la loo xamul may na tuuti damay tas këram raxam buñ naan alaaji ama laa mujjee daan mbapat arrivé si arène bi waaw léegi nag man dama sóor ba pare moom yàq gi la léegi balaa ñuy wax ci loolu ñoom ñaar dañoo sol sponsor bu bees yéen ñaar da ngeen a sol sponsor bu bees déglante leen yéen ñaar da ngeen a sol sponsor bu bees
maa lay fay Bamba maa leen di nuyu presse bi comprendre nga di nuyu sama mbokk géwél yi comprendre nga sama boy yi ma àndal di nuyu sama grand yi ma àndal tamit comprendre nga waa Géejawaay gi comprendre nga maa ngi gërëm Mame Balla bu baax a baax a baax a baax waaw Mame Balla maa ngi koy gërëm bu baax waaw ndax instant bi man mënu ma wax dara sama adversaire maa ngi koy ñaanal yàlla nag na ko jàmm téye quoi même bu ñëwul tey tamit comprendre nga làmb ji xanaa xëy na dina ñëw quoi dina ñëw. mais sa adversaire ñëwul nga xam ne mi ngi toog jàkkaarloo nga naan du ma ko wax dara. non du ma ko wax dara ndax nekku fi quoi ndax mënu ma wax dara ci ginnaaw comme mu ngi may gis moom maa ngi koy ñaanal yàlla la jàmm ba le 16 mu ñëw ci jàmm. le 16 la koy andi. lu bari doole lu mu laaj rek dama koy indi ndax man dañ maa yónni yàqamti ma comprendre nga. nga man ñii ñoo tax may rayante quoi ñii sama ginnaaw ay xale yu ndaw billaay wallaay talaay isinef kese la ñuy topp ñu kenn comprendre nga di sant waa Géejawaay gépp comprendre nga di nuyu autorité Géejawaay gi. isinef mii dafa dugg si biir séeréer yi. Adrien Senghor mbëru caaxaan mënu ko jël làmb Adrien Senghor mbëru caaxaan mënu fa finaalu waxuma la jël làmb te fekkee na ay yoon isinef mii di fi finaalu kon nag saa bokkal gaaraato wax. mais tamit xam nga lu ma jaaxal saa boggal ñu bëri dañ ko fay bàyyi koo wane avance am mu bàyyi ko mais X9 nangu koo jël. mais boobu dafa fekk jaarul wal fajiri digir wal fajiri loolu liggéey wal fu nangu doo dégg loolu. loolu liggéey wal fu nangu ay xale yu ndaw ñoo fa nekk bëre kese la ñuy def bëgguñu dara lu dul bëre bu nga xamul na li may wax man su ma amul làmb damay topp compétir du ma toog du ma am doole ba pare toog di xaar ay làmb du ma def loolu. comprendre nga. mais nangul nañ la mais moom it ñeneen ñi nangul nañ ko. waaw moom daanaan la muy daanaan fu ko daanaan di jaar kenn xamu ko moom daanaanam jaaxaluma ko waaw. man Mame Balla moom it man Mame Balla laa gëm ak waa Walfadjri comprendre nga man ñoom laa gëm ko waaw. voilà. yan ngay woo ci combat bi. waaw maa ngi woo waa Géejawaay gépp. soo mi tamit yaa ngi ciy naan. waaw soo dax bi ñu waaw ñun moom la ñuy jëfandikoo. waaw ku bëgg a doon champion da ngay laal soo dax bi comprendre nga waaw cousin la bu baax. waaw maa ngi woo Kanji maa ngi koy woo bu baax ndax moom waaw moom jàmbaar la ko waa xam nga day jàppale ay ndaw ñu ngi koy waaw di ko woo si combat bi bu baax a baax waaw di woo waa Géejawaay gi waa Pam maa leen di woo comprendre nga maa ngi woo tamit sama benn grand kii Tafaya maa ngi koy woo bu baax comprendre nga di woo kii tamit Mbay Mbuub maa ngi koy woo bu baax ndax moom day jàpp si combat bi comprendre nga maa ngi woo waa Sëñ Assane bi mafia bi nii mafia dóoru yi comprendre nga maa ngi woo waa Assane naa ji comprendre nga Taylor waaw doom nday góor yombul tisi waaw ñu ngi koy woo si combat mu jàpp si bu baax a baax a baax a baax comprendre nga maa ngi woo daal képp kuy bëggee X9 maa ngi bëggee sama waa koñ waa kii waa Assane naa comprendre nga dawal ko sareet yi waa Fann waa marché bees comprendre nga waa sëñ Assane beeg yëpp comprendre maa ngi gërëm ñëpp maa ngi gërëm sama ñetti grand yi awma seen fay muy Ousmane Ndiaye ak Pikine ak Zilba comprendre nga ak Aliou Tall ñooñu awma seen fay ndax dañ doon sonn ci man avant dara waaw ba may nekk lu ndaw lañ ma doon teeta di jël seen alal di ko des ci man comprendre nga kon suñu demee ba toll fii fu ñu taxaw war nañ leen a ndamoo ko waaw. léegi pour dalal sa xelu supporter lan ngay wax bisu le 16. waaw bisu le 16 ñoom lu ma leen amel mooy ndam gu waa ndax ay xale yu ndaw ñoo may topp billaay wallaay taalaay lu mu laaj dañ koy def maa ngi gërëm ñoom Dame Junior xama ñoom Fall Ama comprendre nga waa Igri Walfadjri ñëpp maa ngi gërëm ñëpp ko waa billaay wallaay kuy jàpp ku bëgg X9 rek maa lay sant bu baax nga ñëw jàppale ñu si combat bi combat ndax dañ koo soxla ko waa ndax boo ba tey ñu ngi bëgg a bëre mënuñoo fexe ba bëre comme ça waay góorandooy xama mu wooñu waaw moom ba mu ñu woowee combat bi yàggut wàccoon na ak ñun moom li ñu ko desel mooy jour ba ñu ñëw feesalal ko dellu fii comprendre nga bëral ko lu neex comprendre nga ndax moom suñu grand la ko waa ndax bu baax la ndax ñun yar ak teggin moo ñu téye fii ndax ba mu ñu wooyee 4 heures la ñu wax 5 heures fii la ñu fekk xool heure bu ñu toll te dañuy toog mottali contrat ba mu sës comprendre nga ndax lim ñu ji ko waa moo tax voilà noonu la demee waaw le 16 waaw ñu xaar ma ñëw indi lu bëri doole bu jur laa koy may. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique
yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi